xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk internet yu Buzz 221 HD ñoo ngi leen di nuyu. jafe-jafe yi moo ngi wéy di tegu ci kaw Barthélemy Toye Dias ginnaaw vendredi 6 décembre 2024 bi mu ñàkkee mandat wu député am vendredi 13 décembre 2024 Barthélemy Toye Dias ñàkk na mandat wu maireem foofu la ca mairie bu ville bu Dakaru. Barthélemy Toye Dias dafa amoon jafe-jafe ak ku ñuy wax Ndiaga Diouf ak famem ndax bi ñuy xeex en 2011 ñetteelu mandat bu Abdoulaye Wade la am ñu demoon ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur jàppante fa ak moom ba ku ñuy wax Ndiaga Diouf ñàkk ci bakkanam loolu ci lañ ko tegee woon loxo ba fi dossier bi jaar yépp jaar fa ñu daan ko première instance daan ko appel cour suprême dëggal loolu moo tax bi ñu ko condamnation ba définitive ministre de la justice bi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall sàkkuwul woon ñu jële Barthélemy Dias ci assemblée nationale waaye bi ñu ko falaatee ministre bi sàkku mooy Ousmane Diagne sàkku ci assemblée nationale ñu jële fa Barthélemy Dias ndax dafa am condamnation bu définitive noonu mu jugee ci assemblée nationale nag noonu la code électoral bi maye article L 277 may bépp électeur buy voté ci Ndakaaru bépp conseil municipal boo xamante ni da nga am condamnation lu jiitu ñu lay fal wala boog bi ñu la falee bu benn électeur sàkkoo ci préfet wala boog préfet gis ko mën na la fa yëkkati bu ko préfet deful bu benn électeur bu ko gisee bu sàkkoo ci préfet dafa lay fay daal di yëkkati kon boog ku ñuy wax Bayna Gueye nekk électeur ci commune bu Mermoz Sacré-Cœur moom moo sàkku ci préfet bu Ndakaaru ngir ñu yëkkati conseil municipal bii nga xamante ni moom mooy Barthélemy Toye Dias préfet nag daal di sukkandiku ci article L 29 L 30 ak L 277 bu code électoral bi daal di yëkkati Barthélemy Toye Dias foofule ci mairie bu Dakar bi nga xamante ni mi ngi ko doon jiite janvier 2022 ba léegi